دار مباكو تي في فراج ياكار نان بن نا غاو موي فراج دار مباكو 5 فيلاج ديس اموني كورو غاين صباح تاي سوبا غا ياكار نا دا فاي واجا دان دا فا سوخلا ني رونو وات مار مونو ديم شاك اني دا ناتي ديف 5 مليون مانا بور ريفيكسيون اكو لول دا فا ميتي سي كومين بو امول دولي تاي بو نكو بيتي مون دوتو سي نياك لولو كون يون بي نيغي تالال لوخو دال اك كوم مونت دون اتا يون بي غيسنن كو دوندو دي كومين غاين صباح dekk bi ñu wara wax daru mbap di village ñu daru mbap ñu sañ ko 1925 ñi ko sañ di ay julli akandi ay talibé ñu nek seen gënaaw ñep li ñu dund moy ay at depuis daru mbap 1925 ba légui musu ñu am forage téen bi ngeen gis lu mat ñet téen wala ñet ñu ci dekk bi jigéen ñi xamuñ dara lu moy rot dundé ko té lolu dafa metti état bu sénégal na jappalé commune ngay sama village ñu daru mbap dekk bo xamné ëpp na parquet ñet ñu do ma arama dafa yéwo bokku dekk mi mbott ñi dem bay rot ci ay pa pour nan dafa metti tay jaagal na ci ñu gënal ñom ñop limay wax ñom ñoko gëna xam ndax dañuy rot wor di rot dafa metti tay amuy bari ñu ngi yaq ci dëkk bi fi lu ko indi moy problème rot yi ñi def way ndax dëkk bo xamni sa bu état soxla ñu jox sa bu maire soxla ñu jox lepp lu autorité mu tala ci dëkk daru mbap gi xayuñ ko ko jox nañ ko ko kon lan lañ ma toggé dëkk yo xamanteni bo dem ci yeneen village yi ñu ngi def ay forage seen kër yi dekk bu tollu ni nga xam tay kep ko xamni ya ngi def politique ci commune nga ñu sax sokki ne dar mbap da nga nak jëg commune parce que ba légui mënu ñu am ben forage mënu ko am lolou dafa metti xol Seigne Ndiaye ni sonné Seigne Ndiaye sénégalais lañ am na identité di fal di folli am lo xamanteni yaakar na muy jëf jëf ndox ñun ñep xam nañ ne dekk bo dem safara nafa bam da daru mbap dañuy war état sénégal nakol dekk bi mënu ñu contre état mënu ñu am ben xaram yalla ak état wa état lan moy tax moy sétan dëkk bi tollu ci ñent ci ni do baaw lu ko ëpp di souris rot mi yow tax seen bot yow gis seen bop kon yaaka naane wi gis bokku ci ko wa ñoko déggando kon li ko babacar lo waxe xamnaane li ñuy wax tungni di tew ñuy natt ci